wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. mbokk yi camion bii ñu jàkkaar lool junniy saaku ceeb yu juróom fukki kilo la yàpp. ki ko joxe xamuñu ko xamuñu fu mu dëkk da ko yónnee commission sociale bu Touba ca kanam ginnaaw bi Serigne Mountakha Mbacké jiitoo ci jëf ji yëkkati fukki tonni ceeb fukki tonni dugub jox ko commission sociale bu Touba ca kanam mbokk taalibe bi fas yéenee topp joxoñu Cheikh Mouhamadou Mountakha ci commission sociale bu Touba ca kanam kon nag mbokk yi nañu roy Serigne Mountakha ci Touba ca kanam waaye Touba ca kanam Serigne Mountakha nee na dafa am yàqin ne lu Serigne Touba nangu la kon lu ci waay jëf na nga am yàqin ne Serigne Touba nangu na ko ay ca murit ay ca murit ay ca murit ci commission sociale bu Touba ca kanam ku am ceeb indil ku am suukar indil ku am tàndarma indil ku am xaalis indil ñu joxal la ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yeyoo ndax kat am nañu ko soxla lool ci dëkk bii te yaakaaruñ ko ci kenn yaakaaruñ ko ci fenn ci kudu Serigne Touba ñoo ngi ñaanal mbokku taalibe bii nga xam ne moo joxe juróom fukki tonni ceeb yi yàlla Serigne Touba nangu jëfam ji yàlla na ko yàlla barkeel yàlla na ko yàlla may fan wu gudd lool may ko wér dolli ay xéewalam bi jaay Seydina Muhammad barkab Cheikh Mouhamadul Fadel asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi leen sant di leen gërëm di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barkab Cheikhul Khadim wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.